tu la fermes, tu m'écoutes. Après, tu peux être d'accord, ne pas d'accord. Ça, c'est pas le problème. C'est aussi simple que ça. Tu es du côté de Modlo nga faral. Ça on dafa la dégg xam Modlo nga faral. Waxoo technique, waxoo muscle, waxoo dara loo xam ne tey dañ naan lii. xam nga léegi technique d'un entraîneur qui parle. D'accord. Après nga surcharge ta caisse. Te yow xooloo la personne dans sa taille quel poids qu'il doit supporter musculairement du dorsal jusqu'aux chevilles lan la war a am ñu xam ne au moins techniquement yaa ngi wax ci sport mais li ngay wax ne du sport ay affaire d'analyse u xel comme li la faral wax rek exploit yi mooy borom xel yi ñor yi comprendre booy wax am na ñooy waxee dafa am foo far il faut être sportif parle sportivement dans la technique c'est essentiel. jàppal ni nag bis ni ki tey Modou Lo la faral. kon Modou faral. waaw. yaa ngi naan la Modou Lo la faral. kon bu ñu la ko mais rek mais grand Aliou Ndiaye rek am na droit faral Modou Lo nag. mais nous bien sûr. Fadam bu nekkoon bi. Père moo daga Père dafa daga grand Ali Fadam. xam nga tey Adam Fadam. Père am na droit loolu baalu sedd rek yow. xam nga tey moom man li ma bëgg mu xam may bi li ma bëgg mu def ci boppam xam nga am na loo xam ne buñ koy wax dañoo bëgg borom xel yi di déglu yoo xam ne ñuy wax du dëgg. tey benn mbër la boo xamante ni tey ñëpp ko nangul ci langue par son comportement sa façon de faire et comment il se porte ba tey bi yàlla def na li mu def ci làmb y a plus rien à dire Modou Lo du dëgg ça wax dëgg yàlla ba il a gagné tout le respect des sportifs loolu yàlla def na ko du dëgg tey comme je l'ai dit Sa Thiès xale la boo xamante ni nag il a des choses à prouver tey foofu lañ koy xaar mais là à partir d'aujourd'hui je vais me positionner comme quelqu'un boo xamante ni tey Modou laa la faral quand je vais parler parce que man sportif laa comme yow man damay lire l'analyse du coach damay lire non c'est que là par contre xam nga man fi mu waxee mooy un coach tu peux pas être un coach après nga def analyse amateur lamb wala supporter jàppal ni amateur la man xam nga jàppal ni amateur la jàppal ni supporter la tout ce que tu vas l'entendre tu vas l'entendre mais tey si dinaa la wax ne la tey di ma dugal foo xam ne dinaa fa dugg mooy que ni Modou Lo lay faral et à partir de là-bas je dirai les choses réellement telles qu'elles sont xam nga des fois comme on dit des fois boo fa demee gàcce ngay am boo fa demee défaite ngay am xam nga yàlla def na yow maanaam man jógee ma fa ma nekkoon ba léegi dans l'acte du combat présentement j'ai démontré que les failles de Modou Lo sont là pour qu'il tombe wax naa fan la ñuy jaar Modou Lo pour daan ko yow da moom amul benn qualité bu mu wax amul qualité bu mu wax ci wàllu technique ci mbër mi boo koy wax ci ay sport da ngay définir mbër mi mais bon mbër mi présentement âge am ok temps ok survie am temps ok mbër mi muscle am temps période bii lay déclenché wu xam ngeen ay habitude de combat xam ngeen lan mooy faayam au moins ñu xam ne kii ngi wax ci combat bi mais mel ni benn gars buy toog waaye parce que tu es écouté ñu ngi lay déglu mu mel ni yow dañ lay dénk suñu xel yi après yaa ñuy foyee boo demee dugg far fii. waaw yow xam nga yow moo tax mel na yow sa xam-xam moo bëri yow xam nga yow sa xam-xam moo bëri pour sortir par comme ça tey nee naa la ma tey di nga ma dugal foo xam ne dinaa la fa dugal yow tamit xam nga tey man xam nga fii bu sa xel gàttee sa xam-xam bëriwul te xam loolu bëri c'est pour cela que tu te parles comme ça mais li ma bëgg nga bàyyi xel xam nga mooy lan ñoo indi Boy Niang mu daan Sa Thiès donc pour te dire que ni lépp loo xamante ni tey jii xam nañ ni tey logique la ñu daan c'est on le sait très bien du dëgg donc tey ñun bu ñuy wax xam nañ ni kan la xam nañ ni kan la te loolu xam nga ne à partir de tey dinaa dugg ci combat bi nag comme quelqu'un ko xamal Modou Lo et je dirai les choses comme bon ko la ba là pour te dire que moom léegi comme dugg nga ci combat bi dama lay laaj benn question waaw entre les deux lutteurs qui est le plus équilibré? Qu'est-ce que tu appelles équilibré? Non, équilibré, tu sais que la personne, dans sa personne physique, gymnastique, comme PPG, tu comprends? Je dirais la personne gymnastique dans la cohérence des membres. Non, sport la ñuy wax. Je dirais Modou Lo. Léegi l'équilibre de la personne, boo ko xoolee, définir ses membres dans la forme gymnastique, bi nga xam kan moo gën a am équilibre.
léegi yow bu mais ñu c'est gisee vrai que tey Modou Lo est plus athlétique que Sa Thiès tey ba tey ñuy wax yow Modou Lo est plus athlétique que Sa Thiès. on parle pas athlétique, je te parle de gymnastique. C'est dans les deux sens, que ça soit athlétique. Gymnastique n'est pas athlétique. Athlétique c'est xaar rek mon cher man aw ma xam-xam waaye dina la woon dana ay coach international ñoo ma yoroon te dama doon def asmaan lu dara jarul dégg bu baax li ma lay wax quand tu parles de sportif un athlète mooy koo xam ne il est prêt pour compétir képp ku préparé pour compétir athlète nga loolu mooy athlète képp ku am licence pour compétir athlète nga mais soo ñëwee ci présence physique da ngay ñëw ne ma la forme dans la résistance physique dans la vitesse wala l'endurance ma comprendre ni yaa ngi jëm ci mbër mi li mu am ci ay qualité sportive Modou Lo am na vivacité ñëpp nangu nañ ko Sa Thiès am na vivacité nangu nañ ko Modou Lo c'est un sportif nangu nañ ko parce que mu ngi pratiquer les disciplines les éducations du sport musculation mu ngi def endurance mu ngi def résistance Sa Thiès pareil mais am na foo xam ne bu ñu fa yeggee ci lamb ji da ngay ñëw ci directement ne yow techniquement da ngay wax ci combat mbër man moo am faay fii mbër man moo am def man tey Sa Thiès mën naa ko wax ne ko sa faay lenn la bu ñëw daw dox ci kawam tout droit jëlee ci flanc bu jaar ci côté flanc gauche am foofu mooy sa yoonu bëri tey mën naa ñëw ne Modou Lo bu ñëwee mën na ñëw ak conscience bëri boo xam day taxaw mais yéen seen biir wax yéen da ngeen ne xam nga Sa Thiès pour mu mànd ci làmb ji loolu la seen wax nekk. Sa Thiès ci làmb jarul a xam parce que Sa Thiès dafa am jikko ci làmb Sa Thiès dafa am comportement ci làmb bu dëgg te tey jii pour wax la ni nag tey jii il a poussé sa préparation te la mu waroon liggéey ci dëggantaan ci préparation dafa sax Modou Lo moo ko gën a gaaw. il a poussé la préparation. il a poussé la préparation. xam nga tey non dama ne déglu ma bu baax ma wax la borom xel mooy wax ak yow lu dëgg tey xam nga tey ma ne la nga vois un athlète boo xam ne préparé combat ba heure bii parce que dinaa la xam nga man gis naa benn vidéo dem xaw ma tey laa ko gis tey ci suba laa ko gis xaw ma démb par contre bi mu nekk gii pour te dire que ni di def ay mouvement ci corde bi pour te dire que ni di esquive di ñëwaat di shadow nga gis ni pour koo xamante ni da ngay préparer combat bi te combat bi li ci des matul sax 3 semaines je le trouve très très lent ce qui veut dire que ni aspect bi nga xam ne tey da ko waroon liggéey dëggantaan mu war a nekk avantage am ci combat bi muy xeex ce qui veut dire que ni côté la boo xam ne tey da ko négligé c'est là où que Modou Lo devient encore plus dangereux du dëgg parce que combat bi jàppal ni dina am lenn mooy Modou Lo dina la provoquer nga ñëw te par contre buy riposter tu n'auras pas le temps de faire un aller-retour ou le temps de retourner sur ton point de départ tu vois ce que je veux dire tey nag yow li nga wax tey jii nga xam ni nga ni Sa Thiès dis-toi que ni dañu bëgg